ñu ngi fi nak ci hôpital Mamadou Abdouaziz Dabba xam ngeen ni nak xew bu metti titis mo fi am ndax fukki bakkan ak ben mo fi rot waye ñu ngi ak ñi nga xamne fekke nañu mbir mi señ bi ñu ngi lay nuyu way assalamu alaykum jawrin na ngeen def no tuddu ma ngi tuddo Amdi Ndiaye Amdi dekk mboro waaw dama ñewon fi nak tay hôpital bu tiawone parce que dama fi indi won suñu ben malade ba nga xamanteni auto daf ko laal mboro mais waaw mais mbir bi fi la fek waaw effectivement mbir mi mom biñuy bi muy am lepp fi lañu fek waaw lepp fi lañu fek lan nga ci mëna indi ci lère ci yow lo ci mëna wax bok ci fek waaw liñ ci mëna wax moy dañu ñëw biñu ñëwé biñu indé suñu malade ñu défal ko consultation et tout ça bi nga xamé ni dara dessul luddul radio ci lañ tok ci buntu bi ci lañ jiki ben sage femme daw ñëw ni pédiatre mo ngi tak ñun tamit ñu daw dem mais biñu démé di yek ci escalier c'était un peu difficile parce que configuration hôpital bi nimu démé accès bi yombul won biñu démé nak ñun yek nañ ba ci kaw mais xamuñu won exactement ban nek moy tak parce que ñun ay gan lañ fi mais man ak sama xarit bi ci la niko comme ay baquette ñu ngi ci biir ñun nañu jëma def luñu mën ngir sauver baquette yoy ci lañu jëma dem commencer di vérifier neegi ben par ben mais sahar si bari won ben façon bari ba nga xamanteni ni xamuñu won doomu adama yi fa nek lire yi ñom fal lañu nek ci lañuy def nonu di vérifier par ben chambre di vérifier par ben biñu démé nak ba ci chambre bi nek au fond bobu ci lañ constaté ni feu bi fofu la amé won mais ñi nga xamni ñoo fi do nek di liké ana ñu ñoo waaw mo ñom nak bi feu bi amé ñom ñep fek biñu yegg ci escalier ñu ngi dajé ak ñom ñu ngi waccé ay parce que don nañ commencé di évacuer ay tout tank yu nekkone fofu ak malade yi nek ci kaw parce que ñom xamna ni jëm nañu def luñu mën mais saxar si nim doon ñëwé daf leen ëppone doolé ben façon ëpp doolé ba nga xamanteni ni mënuñu ci won dara waaw mais xana injecteur am luñu ko waaw injecteur yi xamna ni mom hôpital de Dor parce que ñun utiliser nañ 7 injecteurs mais ñaari rek mo dox yenen 5 yépp dara baxu ci buñu tijé buñu pompé do am dara waaw té yow ci ñu doon def lool ci nga bop waaw ñun mom yalla suñu borom dafa dogal biñu ñëwé affaire yi ñun ño ci am té exactement fukki yé ben la wala ëpp nako non man mom bima ñëwé bima xolé porte bi dafa tejju woon man ma jël sama tank ma kedd porte bi tijé ko moma bop nak ké lañu saxar ci door biñu saxar ci dooré ñeneen ñi nga xamanteni ñom lañu andal ñu ci bari dañu wacc parce que dafa xawon metti man ci la percé duggu ci neeg bi gis benn bouteille ndox ci misama yéré bi ma sol arroser ko ci bam toy taf ko sama bakken pour mëna dugg bi ma duggé tamit metti won na loolu ma laal parce que mëno won gis ma duggal sama loxo xëc ci benn chariot bi ma xëccé ci la yam ci benn tout tank lire bi ma ko xolé état bi nek doyna war mani no xaarama percé wat ba ci biir ndax ma gisat la mais bima talé sama téléphone nit bima xolé ci kaw étagère bi rek ci la sama rango ji génn man ci la daw génn ma xamni fi bakken buy dundu nekatu fi waaw mom metti na dal fuko way nat dal metti na metti gu doy war mbokk ñi sétane ci PMC TV ki tay moy oculaire la ci li nga xamni mo am fi ci hôpital Mamadou Abdouaziz Dabba mu nek mbir mo xamé ni mu doy war la ginnaw bi nga xamé ni gis nga lolu ba daw genn ana ñi nga xamni ño nekkon ci hôpital bi naka lañu def ñom wa ci kaw mom kenn nekku fi won ñom ñepp dañu do wacc ñu ngi nekkon ci souf di joy malade ñu ngi nekkon ci souf di joy sage femme ñu fa fekk tamit ñom tamit ñu ngi won ci souf parce que tellement que saxar si dafa bari won ben façon bari ba nga xamanteni man gis nga bo xolé sama loxoy dafa laq sax parce que ben instant dama ni comme ay tout tank ay lire ñu ngi ci biir té man bayina lire kër ga du yon kon ñi ma war leen mëna sauver ma leen bayyi fi ñu ki motax ma taylé sama bakken mais nak def nañ luñu man mais dogali suñu borom ak tamit xamna ni ñomit ni le sen ni lañu waro lu mujjé dal mais yow mi nga xamni ya ko féké té nek sénégalais ñewun fi indu fi malade lan ngay wax mbokk yi nga xamni ñolay sétan est-ce que li dal na xel est-ce que tamit état bi warul am benen taxaway budul bayyi hôpital bu tollu ni lu melni man fi am est-ce que du défense deug la lolou nga wax mom deug la parce que sama xarit bi man lolou la ko wax parce que nena ko hôpital bu melni fo bu melni ak famu amé hôpital yi waron na mëna am sirène ba nga xamanteni lu melni bu amé dinañ ko bëss hôpital bi yëp dinañ xam li fi am mais ñi nekkon ci entrée bi ñom xamuñu won sax li xew ci biir
parce que dañu dégg jiki dégg yu xoy famille ñew woré parce que feu bi mi am ñun ñu ngi ci biir hôpital bi mais pratiquement def na 10 minutes te ñun mënuñu ko yegg 10 minutes mënuñu ko yegg ñun ci lañu yegg ak tamit sapeur pompier ay jambar lañu mais tamit seen taxaway xawna yeex dañu yeex ni parce que man bima nekké ci biir man ci la génné sama téléphone ci biir flamme bi ci la woté 18 bima woté jotuma kenn ma woté wat à 21h 35 ma jot ben way maniko allo ça va nga def maniko hôpital tiawone da fay tak té ay bébé fi ma nek ni bébé ñu ngi ni ma ngi len tim munima ça way li ngay wax est ce woor na la maniko ça way man ay bébé yu dé la tim munima coupel ñu ngi ñew moment bobu tamit ñun jëm nañu def lu nek bu fekkone ni baké ni bari wu len bari wu ñu pratiquement 4 personnes la ñoon ci biir wa mais li ma jaxal moy ana ñi monté won garde wa fofu nak wax deug yalla buñu waxe mom ci kaw bi ka bi amé mom ci kaw fekk ñu fa kenn mom mom lañu wax ni défense am wa wa ci kaw mom buñu waxalé rek yalla fekk ñu fa kenn fekk ñu fa kenn ñun ño fa nekkon di gor gorlu mais nak li la sul xamna amana li la ci suñu borom namone mais nak responsabilité mom amna ci responsabilité mom amna ci parce que bu fekkon ni bébé yi fi ñu nekk 10 minutes de temps en temps nit ñang fay dem di ñew kon amana jeey ji dina am waye kon du tollu ni waaw dina jeuf seigne amni ñu ngi lay jaajeufal bu baaxa baax ci leral yi nga xamni indi nga ko PMC TV mbokki ak xarit auditeur yi wala xarit yi nga xamni ñoo ñi setan tam radio la motax seigne bi ma ngi lay nuyu waaw may lay nuyu seigne yi res yar bu baax tour bi bu baye mbay dekk tuyawone fi quartier commercial baye mbay baye mbay nan nga dundé mbir mi nga xamni mo am fi ci hôpital Mame Abdou Aziz Dabba waaw tiss metti trop wax deug yalla parce que team ay xalé ay lire ñu waaw ñu nek ci benn état waaw lu yéme la metti la kon yaw yi ak am di fekk ngeen ñu fi bi am di def ma wo ni ma ma ngi hôpital Dabba sama benn sirga tankam dafa damu parce que camion mo ci jaar man ko ma ngi fay ñew mo ñew fi tok fi ñu nek kaw té lutax mu jittuma ci kaw moy mi ni nan le sank bobu malade mi won radiologie man mako yobone radiologie mom mu ne ci biti fami biñu wacce di wote nan fe mi ngi tak mom mu jittuma fo man ma jogé imagerie radiologie dem mère bi ni ma man ko na am di mi dem na fele parce que fere tak man ko fuy tak mun ma fi lire nek ma daw rejoindre len ci kaw bima ñëwé daw di yegg fo premier étage ma ngi déjé ak sa fami ñu ne fofu non taxaw infirmier yi ci jigen sax la amna ci ko xamantene bi sax dafa évaluer dafa xam ma fa ko ci wa ci deuxième la ko fobe wacce ak mom premier tekko après jaar na fa sax diko set ñu ma wa alhamdullah mi ci jamu tan jugna mañ len sa fa alhamdullah mi yeen da ci xay mo mën leena wax ni ñaata mo gëna en tout cas bari na parce que xamul tax do ko man xam moy fofu saxar ci dafa bari saxasi dafa bari man bu yere bi ma sol mom la legui la ko solat mais dama ko simi won mur ko fuma bakkan pour meuna avancer sino boko deful do dem parce que fofu da ngay soxla oxygène amoko saxar kessé ngay am mais lan lañ ngeen japp ni momako war la waaw wax deug yalla deug na ñu nan courant mais lak gi dal bon man mënu mëni exact li moko dal mais bon di ci res lepp mom wax deug yalla a ba zed li ci res lepp fa lam fek mais lu lak rek mo fekkul ma mu ngi ma ni li mako tal wa mais li ci dess lepp fa lañu fekk am di memo dajji buntu bi nga xamanteni bi li fa la ni moy nek bi nga xamanteni bi fa la xalé nekkon chérie bimu jëk xëc li bimu xëc bimu jëkë xëc li ben lire ñew wa nek ci ben ata benen chérie après 6 xalé ñu ci téggu mais ñom ñep dañu faatu wa ma après bima ko xolé seen ko waaw mu taw yaram lool sax deug la wallahi da ngay décourager sax après waaw taw lu yag nak tamit sa por dogo ñew intervention bi rakol bi defum parce que ñin taxawé la baxul extérieur yi doxul fofu lu ndem keuriss courant bi fay saxar ci bari do gis waaw bari wuñu man la won am di ak ay brancardier bi ne fi ni ci hôpital bi jambar deug la parce que mi ngi ci won di ci démé no xamanteni bi waw déssane lu yéme sax manam da ngay gis ni waw mam nit dal amna ñewantal lo ci xalé deug la ci parce que bu won lolu waw di yéme deug la waw deug yalla doyna war waw gis nga mo xewet yu awon ñukay metti lu di massaw seeni ay wayjur deug la waw di leen ñaanal suñu borom mo leen njabot
ci barki sayidina mohammed sallallahu alayhi wasallam ci barki abdou sabah buñ ko tuddé mais dal metti na trop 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 ba fa metti yam metti na lool sax waaw wa deug yalla yere def mbok ñi satan ci PMC TV kon nak mi ngi nonu ñu ngi fi ci hôpital mam abdou aziz dabakh ci jamono bi nak autorité étatique yep ñu ngi fi ndax gouverneur bu région de Thiès mi ngi fi maire bu Tioane ak préfet bi ñu ngi fi ci jamono ji ñu ngi xaar ministre de l'intérieur ak ministre de la santé pour ñu ñew xol ni nga xamni non le mbir mi démé waye dal doy noir ñu ngi jaal nak vraiment réew mi yep ndax nek na lo xamni lu metté metti la ndax ay xalé la ñu yo xamni ëllugu réew mi lañu won ta xamuñu lan lan doon doon kon bu len yalla jele ci anam bi metti na mbokk yi bu len toxal senu setan ci PMCN TV.